وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعزز عن الأينية، ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم صلوات الله وتسليماته وفاضت على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi dellu di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. wa tabaarakallahu di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla nangu suñu jaamu yàlla, waaye di ñaan yàlla borom bi mu jéggal ñu mboolem bàkkaar teg ñu ci yoonu siraatul mustaqima mooy siraatul ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalin amin. tabarakallahu mbokk yi ba tey ñu nekk ci wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, mooy ci aaya borom bi subhanahu wa taala bi mu wax daan ne fàttali njëriñ la ci képp koo xam ne rek gëm na borom bi subhanahu wa taala dafay doon njëriñ ci moom. mu mel nii ci loolu lañ nekk ba tey, waaye rawatina bés bi nga xam ne mooy sayyidul ayyaam, bés bi nga xam ne mooy sangu bés yi, waaye bés bi nga xam ne yàlla ko tànn jox ko xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bés bi nga xam ne képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa allah daan ne wa anna muhammadan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci moom ngir mu bàyyi xel bés bi, ndax bés bi la yàlla woo ay jaamam ngir ñu daje. yàlla ci la wax yaa ayyuha allazina amanu iza nuudi lissalati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillah wa zal bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. mu mel ni oote bu màgg la jóge ci borom bi waaye jëm ci ay jaamam. yàlla daal ni ngelawaay yéen gaa ñi gëm yàlla, mooy bu ñu déggatee nodd muy allahu akbar wala allahu akbar, wala sax dégguñu nodd waaye gis nañ ni une heure jot na jàpp une heure et demie, waaye ngelawaay lépp lu ñu jàppoon rek nañ ko bàyyi fas'aw ila dikrillah, daw dem wuy ji woote borom bi subhanahu wa taala. yàlla ne moo xam ñu ne ci commerce bi la, moo xam ñu ne ci bureau yi la, moo xam ñu ne ci daara yi la, moo xam fu jullit mën a nekk am kattan bi rek fas'aw ila dhikrillah, mooy gaa yi ne ci kaw bâtiment yi fépp wàcc leen daw wuy ji woote borom bi subhanahu wa taala. yal nañu yàlla boole ci gaa yu sami'na wa ata'na, gaa ñi nga xam ne saa yi bu ñu déggee alquran rek daw wuy ji woote yàlla daan ne yàlla dégg nañ te topp nañ. mbokk yi suñu waxtaan tey dafay dem ci alaamatu saa'atu sughra, wala yenn ci mandarga yi nga xam ne kat yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci mandarga yi nga xam ne buñ ko gisee rek nañu jàpp ni àdduna tukki na, mooy àdduna jeex na. mu mel ni lu bëree bëri ci nit ñi bu ñu waxee loolu ñu ne ba ñu dalee wax àdduna tukki na ba tey yàgg na te ba tey ñu ngi fi dund, suñuy maam dee nañ, suñuy maamaati maam dee nañ ba tey ñu ngi dund kay. waaye ñu bàyyi xel daan ne mooy benn bés yàlla mooy junnik bés su ñun. waaye tamit mandarga yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallama mooy yu bëree bëri feeñ na. waaye jàmm bi même boo gisul àdduna tukki jàppal ni kat mooy nit ki say bu génnee àdduna rek àddunaam tukki na. nit ki say bu deewee rek jeexal na, li des mooy wala taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala moo koo àtte. mu mel ni kon déegi ni mu baree ni bis bu nekk li génn àdduna ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. kon kenn ku nekk war a waajal boppam, waaye kenn ku nekk war a yëg ni kat la yonent bi waxoon kat sallallahu alayhi wa sallam yëg egsi na. mooy nit a ngi nekk nañ léegi ñoo bokkoon léegi toog di waxtaan, ñu ne génn na ci jotaay wi dugg këram, waaye yeesal njàpp daal di julli ñaar rakaa, waaye fa mu toogee jékki-jékki ne bopp bay métti, fu mu tëdd ci lal bi ba ñu ñëwee fekkaatuñu mu daal di yeew noonu la jaaree di wuy ji boromam. mooy bari na loolu nañ koy dégg. nit a ngi tàggu njabootam génn léegi taxaw ci kaw tali bi di xaar am lu muy xaar oto fekk ko fa dal ci kaw mu daal di génn àdduna. ak yu bari bari mbokk yi. mu mel ni kon bokk na ci misaal la yonent bi waxoon daan ne dafa bokk ci mandarga yi nga xam dafay wan ne yawmal qiyaam taxaw na ba pare, mooy déegi dafay bari lool sax mbokk yi. mu mel ni kon buñ ne yawmal qiyaam bokk na ci ay mandarga yu wane taxaw na ba pare, mooy àdduna tukki na. jàmm bi li mu war a def mooy la borom bi waxoon subhanahu wa taala daan ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun. mu mel ni kenn ku nekk ñun rek aaya boobu fu mu toll nii moom nga war a jël def ko muy sa aaya,
waaye di ko bàyyi xel jamono ju nekk parce que yàlla nee na ngelawaay yéen ñi gëm yàlla na ngeen fexe ba ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla lan mooy dëgg-dëggu ragal yàlla mooy lu nëbb ak lu feeñ looy jëf rek nga bàyyi xel diggante ak borom bi subhanahu wa taala mu daan ne kat ngelawaay bu kenn dee te doonoo julli dëgg mooy kenn dee te yëgul ni kat moom borom bi jéggal na ko ay bàkkaaram waaye moom yëg ni kat ne moom mu ngi daan jaamu borom bi di wéetal borom bi subhanahu wa taala mbokk yi nañu bàyyi xel ci mandarga yi nga xam ne dafay misaal ne buy àdduna di waaj a tukki kat yonent bi neewoon na yii dafay bari lool ci yéen waaye nit ñi dañ ciy daw lool ku ci nekk def ko yitte jamono ji nekk mu mel ni bokk na ci la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallama mu ne woon zahrafati almasajid wa tazayyanaha wa tabaha annaasu bi dalika wa tafaaquruhum xadis bi ñëw Anas ibnu Malik nettali radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na laa taqumu saatu xatta yatabaha annaasu fi almasajid mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rawahu imaamu Ahmad nee na bokk na ci mandarga yi nga xam dafay wan ni yawmal qiyaam taxaw na mu ne bu ñu demee ba nit ñi néegu yàlla bi dañ koo def benn place boo xam ne kat mooy lenn rek lañ ci yitteel mooy jamono ñu nekk ku ci nekk mu ngi naan maa dàqale jàkka ñii naan maa dàqale juma boo demee ci ay ñoom ñu ne kat suñu juma moo dàq ci cité bi boo demee ci bay ñu ne suñu juma moo dàq ci cité bi boo demee ci efi boo demee ci say même ku ci nekk rek wala nga dem ba Mbambey ku ci nekk mu ngi naan kat sama juma moo gën a taaru yeneen juma yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu demee ba toll ci puukarante ci wàllu néegu yàlla borom bi subhanahu wa taala ku ci ne nekk naan maa dàqale waaye nee na lan yëpp dafay aju ci la ak puukare waaye benn aju ci loo xam ne kat ngir liggéeyal ko yàlla borom bi subhanahu wa taala ngir bàyyi xel la yàlla waxoon daan ne kat ñuy dundal néegu yàlla mooy ñi gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye di topp yàlla borom bi subhanahu wa taala mu mel ni kon lii teel nit ñi mooy néeg dina taaru rek mooy li ñu fexe ba liggéey jumaa ji mu daal di taaru waaye xoolal liy am ci biir jumaa ji ci bari ay musiba rek ñoo fay am mooy nit ñaa ngi coowoo ci biir jumaa yi nit ñaa ngi xeexoo ci biir jumaa yi mooy imaam yaa ngi xëccoo di xeex ba préfet ñëw di tëj jumaa ndax lan ñaari imaam ñu ngi xeex ko xuloo parce que ku si nekk yaa ngi naan yaay jiite waaye xëccoo bi nga gis ni tey ji dafay law lool ba da ngay gis sax ci jumaa yi bu ñu falee nit ne mooy imaam bu tardé benn minute da ngay gis nit njëkkante daw ngir mën a jiite parce que lu tax mooy yàkkamtee jiite moo tax mooy ki ñuy jiital mooy li baree ba li topp ci ginnaawam mooy bu kàbbaar ñi si bari seen xol bëgguñu mu jiite leen lan la ñuy bëgg mooy ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a taxaw daane man maa war a jiite yonent bi nee na loolu musiba la mooy bu ñu demee ba toll foofu rek kon da ngay gis puukarante moo fay bari waaye nekkatu li nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala yonent bi nee na bu ñu demee ba toll ci loolu gis loolu rek nañu yëg ni bokk na ci mandarga yi mu ne bokk na ci wa min alamati saati sugra ba tey zuhuru riba wa dina wal xamr bu ñu demee ba li ñuy tuddee riba daal di fës suñu biir lool ba kenn ku ci ñun rek xoolatul li muy am ndax dagal na wala daganul mooy commerçant bi jaay moom bis bu nekk mu ngi ciy boole ci bokkul mooy jàpp na ne mu ngi nax nit ñi di peese loo xam ne kat baaxul fekk boppam lay nax waaye kii jaay wala moo xam lu mu mën a doon da ngay gis kenn ku ci nekk dafay bëgg moom daal di nax moroomam jël yóbbu mooy kiy jënd moom bëgg naa nax commerçant bi jaay waaye commerçant bi jaay bëgg naa nax moom tamit kiy jënd ñu dem ba riba yi bari lool suñu biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci mu ne waaye wa zina wal xamr mooy bu ñu demee ba njaaloo tasaaroo suñu biir mu mel nii kon la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam yu yëpp am na mooy gis nañ ne njaaloo moom kenn waxatu ko fu mu toll nii mooy njaaloo moom bañ nekk ba ñu ngi kaas fu mu toll nii ngir ñu mën a voté loi boo xam ne kat jigéen bu ko neexee mu njaaloo ba heure bu ko neex yëg ni ëmb na ñu daal di nafa dañ foog ñu yàqalan grossesse bi parce que lu tax mooy dafa teel a jël ëmb moo tax ñu ne déedéet ñi daal koy làqatoo borom xam-xami kaas yi ñu ne non non jigéen bi ñu violé wala bi ñu forcé sëy la ñu wax mu yàqu déedéet waaye loi bi li ñu ne ci biir boo ko liiree jàngat ko mooy jigéen bu mu neex xale la mu foo ba heure bu ko neex daal di jël ëmb bu ko neexee dagal na ci moom mu naan ay pilule bu ko neexee dagal na ci moom mu dem daal di jël médecin ba daal ko yàqal biir bi amul benn problème mbokk yi mooy li ngeen ci waxoon sallallahu alayhi wa sallam njaaloo gi tasaaroo na mooy tey jigéen bu ko neexee bu xasee ba am 18 ans mën na am kàttam di dox ci tali bi di arrêté góor naan ko ndax da ngaa soxla nangam ak nangam ak nangam mbokk yi daf ne xus bari lool sax wallahi al azim jamono yee ñu ngi am benn cérémonie fële ca Sorano
yéeg fi ci guddi gi ma ànd ak sama benn waay mu may dawalal mu ne ma ndax mas nga gis ñiy jaay seen bopp ma ne ko non masuma la gis dama koy dégg rek ak coow rek yu mel noonu mu ne ma kañ jaar ma woon la ñu jaar jóge Suuraani jaar fa gaare oto bi taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na jullit dafa yey ci moom mu xam lépp moo gën mu daal koy réere waaye fi nga taxaw gaare boo taxawee façon jigéen bu nekk ngay gis ñu baal ma ci kàddu yu jàngale la ñu ñëw taxaw dangaa soxla nangam nga ne waaw ñu ne nangam ak nangam di waxaale mais après affaire daf maa def man ay lépp ak lépp woon la ma def parce que gëw ma woon dama am kii mais gëw ma woon loolu est-ce que am na réalité ñu daal di waxaale nangam ak nangam yaay fay nangu lay 10 000 francs yaay fay nangam wala sàmb bi ci lay génn nangam ak nangam allahu akbar léegi yonent bi li la waxoon sallallahu alayhi wa sallam mu am catégorie bu nekk xale bu ndaw jong diryanke ba ci mag yëpp da ngay gis ñu daal taxaw mais ku ci nekk yor na kàttam amul sañ kenn amul sañ-sañ daal koy ramas kenn amul sañ daal ne ko bàyyi déedéet ci mbokk yi loolu musiba la yonent bi ne woon na bu ñu nee ba sàngara tasaaroo suñu biir mooy nga génn gis sàngara gi tas lool sax ñu ngi ci gërëm ay mbokk jullit yoo xam ni jamono jële wala daaw jéeg gis nañ ko fële ci yoonu Sococim bi am benn usine ñu fa tabax di defar sàngara defar mbuus yi ñu jaayee 100 francs 200 francs suñu mbokk lébu yi ku ne xam nañ ñoom jàmbaar lañ ñoom dañu am solidarité bisub ajjuma lañ ko kalaami imam bi dañ ko kalaami imam bi imam def ci xutba ñu waxtaan ñu ne bu ñu sëlmalee julli comme wax nañ ko ba sonn dem nañu kalaami ne nañ fi jëlee usine bi ñu lànk ne dañoo am li nga xam ne mooy autorisation pour tijji usine pour tabax pour defar sàngara ñoom ñu ne kon dañuy fajal seen bopp ba ñu jullee jumaa ci lañ génn def délégation dem tasaare ko yàqate lépp la fa nekkoon ci lañ fa daal di mucc parce que lu tax mooy dem nañ di leen convaincre ñenn ñi pour mën a jël seen njaboot ñuy liggéey ci biir ñooñu bëgg a taxaw daal défendre loolu mais xoolal tey bu ñu demee ba loolu di jar 100 francs 200 francs nit ki di ko naan mbokk yi loolu musiba la mbokk yi yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci mandarga yi bu ñu demee ba nit ñi jël musique def ko yitte musique mbokk yi surtout jeunesse bi li gën a bon li gën a yóbbu li gën a yées nga xam dafay yóbbu doomu aadama ci mooy yàlla dafay yóbbu doomu aadama ngir mu sori yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay yàqu xolu doomu aadama li ci gën a gaaw moom mooy musique borom xam-xam it d'accord nañ daan ne yàlla bi muy wax yonent bi ba muy wax cheytaane muy iblis ca waxam ja yaatu ak digganteem ak boroomam mu ne yàlla dinaa ñot di ñu baree bari seg jaam yi dugal leen safara yàlla ne ko xanaa sa kaddu nga leen ñot di borom xam-xam ne kaddu googu la yàlla di wax di junj mooy lan mooy musique la mooy iblis am na ñu mu sollu ba ñu fees ñu tuddee leen ay star waaye fexe ba am ay lobby yoo xam ne waaye am ay entreprise yoo xam ne ndaw ñu bari pour ñoom son buy daw la nii rek non waaye entreprise yoo xam ne dañuy jël nit doon ci amul talent def ci moom fexe ba nit ñi di ko bàyyi xel muy lance musique boobu waaye bari na ci tey musique ñooy gis musicien bu génnee nit ñi topp ko daw lu ci bari seytaane bi mu laxasoo la nit ki bu ci defee gëstu bu yaatu seytaane dafa bokk ci liggéeyam bi nga xam ne dafay jàppale kii def musique nga xam ne bis bu taxawee yuuxu yow boo taxawee sa yaram commencé daw nga xam ne lii du neen déedéet waaye seytaane moo laxasu biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na bu demee ba ñu toll ci loo xam ne nit ñi seen yitte yëpp mooy musique su boobaa nañ yëpp yomal xiyaam taxaw na mbokk yi kon fa tabarakallahu ñu bàyyi ci xel bu baax wax borom bi waxoon na wa min annaasi man yasri lahu alxadis la yudilla an sabilillah gaa yi du lenn dinaan star lañu musique nangam ak yëpp yàlla nee na jubluñ ci lenn mooy lu dul sànq li nga xam ne mooy yoonu borom bi subhanahu wa taala kon ñu bàyyi ci xel bu baax di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ñu bari yàlla na yàlla barkeel yàlla nañu yàlla teg ci yoonu siraatul mustaqima yàlla na yàlla nangu suñu jaamu yàlla ñaan yàlla mu sàmm ndaw ñi aar leen taxaw leen tabarakallahu di ñaan waajur yi ñuy sax ci ñaan yàlla waaye di ñaanal ndaw ñi di ñaanal njaboot gi ni ko yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallama wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh